Bonsoir, asalaamaaleykum chers internautes Kër Doctor TV di amal mbégte contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen beneen numéro Kër Doctor fas yéene na waxtaan ak yéen li nga xam ne moom moo nekk wàllum wér-gu-yaram waaye nag bu leen fàtte ne ñoo ngi ci biir mois d'octobre te bu ñu waxee octobre rek xel yëpp dem ci li nga xam ne moom moo nekk octobre rose moment bi nga xam ne ci lañ jóg pour sensibiliser li nga xam ne moom moo nekk cancer du col mais aussi cancer du sein donc tey jii nag ñu dalal ki nga xam ne moom moo nekk suñu ICP Ndaw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo nekk feebar bi nga xam ne moom moo nekk cancer du col de l'utérus docteur ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Mia maa ngi lay fay bu baax di nuyu mbokk internet Kër Doctor yëpp di kontaan bu baax ci dalal bi di ziar suñu soppe ak suñu am di jàmm ñi seetaan yëpp à travers Kër Doctor TV soxna Mia. Ndaw tey jii nag ñu ñëw di waxtaan li nga xam ne moom moo nekk cancer du col de l'utérus tey nag bu ñu waxee cancer du col de l'utérus amaana dinañ def allusion lu bari mais tey ji man li ma leen njëkk a laaj mooy que ne tey ji boo ñu doon tënkal li nga xam ne moom moo nekk cancer du col de l'utérus lan lay doon. soxna mi yaa cancer du col benn tumeur la maligne buy dal partie bi gën a basse ci utérus bi moom la ñuy wax col. ñu koy définir comme une multiplication anormale et incontrôlable de cellules yi nga xam ne moo nekk ci col bi nga xam ne dañ koy dàkkantele feebar bu bon bu nekk ci col de l'utérus soxna Mia. d'accord loolu yaakaar naa ne leer na ñu jëmaat ci deuxième laaj bi rek ba tey xam nga ñun moom bu octobre jubloo rek lépp loo xam ne dafa concerné li nga xam ne moom moo nekk cancer que ça soit muy col de l'utérus wala sein rek dañ ci nekk bëgg a xam bu baax a baax comme ça ñu gën a xam fu ñuy teg suñu tànk waaye gën a moytu mais tey ji bu ñu waxee feebar rek ñëpp dañuy dem ci facteur de risque yi donc tey ñu bëggoon a xam tey ji li nga xam ne moom moo nekk cancer du col yan ñoo nekk facteur de risque yi nga xam ne moom lañ ci mën a séntu wala moom lañ ci mën a xaar. comme ni nga ko waxee rek cancer du col dafa nekk feebar boo xam ne duñu wax exactement lii moo koy causé duñu wax cause directe mais lii mooy causé cancer du col li ñuy wax rek mooy facteur de risque yi maanaam yi nga xam ne soo ko amee wala nga dëkk ak moom dañ lay ragalloo nga am cancer du col donc bëri na bi si jiitu ñi gën koo ràññee mooy HPV humain papillomavirus infection la boo xam ne bépp jigéen bu toll ci sëy day am chance pour dëkk ak virus boobu donc dañuy am infection boo xam ne bu ko traité wul fekkente ne humain papillomavirus day yomb pour que mu développer ay cellules précancéreuses dem dugg ci cancer du col après HPV bi mën nañ ci gis bi nga xam ne également bu ñu ràññee lool te muy faral di compliqué wala di yombal feebaru cancer du col mooy tabagisme jigéen ñi nga xam ne dañuy tux wala ñu dëkk ak kuy tux fekkente ne ku jigéen ki fumeur active la maanaam fekkee moom mooy tuxal boppam kooku aussi day yomb pour mu développer cancer du col bu fekkente ne également borom këram mooy tux maanaam fumeur passive la su boobaa également la même chose day am ay facteurs de risque pour mu développer cancer du col mais après tabagisme dañ ciy gis également ñi nga xam ne dañuy toll ci def ay activités sexuelles maanaam soo tollee ci sëy da ngay am chance pour développer cancer du col donc moo tax ñi nga xam ne dañoo toll ci sëy dañoo toujours ñuy def ay dépistage régulier maanaam di saytu ndax amuñ cancer du col wala commencé ñu développer ay cellules précancéreuses mais également ñi nga xam ne dañuy dund ak feebar VIH maanaam ay personnes immunodéprimées lañ ñooñu tamit également dañ leen di ragalloo pour que ñu yomb pour ñu développer cancer du col mais également ñi nga xam ne dañuy am antécédent d'infection maanaam infection da leen di yomb bu fekkee dañuy am infection également duñ ko jël en charge duñ ko war a jëlee duñ ko traité normal te bu yàggee dañ dem ba jural leen ay cellules précancéreuses après à la fin ñu dugg ci cancer du col mais également ñi nga xam ne dañuy def traitement hormonaux ñu jël traitement hormonaux yi ba
à un moment donné te duñ koy respecté ñu ko war a jëlee yooyu tamit ay facteurs de risque la yoo xam ne mën na la yombal nga am cancer du col soxna mi ndaw tey jii su ma la déggee bu baax mooy que ne tey jii nekkul nit ki di tux rek moo mën a lor boppam waaye tey jii nit ki mën na am partenaire buy tux muy lor boppam waaye di loraale ki nga xam ne moom moo nekk partenaire am. effectivement fekkente ne nit ki tuxul waaye borom këram day tux maanaam loolu mooy nit nga xam ne dafa nekk fumeur passive kooku day développer également ay facteurs de risque pour que mu yombalal ko mu am cancer du col. kon nag kon tuxkat yi war nañoo bàyyi xel parce que loolu mooy nekk naanuma ci soow mi te sama gémmiñ takk na ci. donc war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax mais aussi ñu bàyyi xel li nga xam ne moom moo nekk les infections parce que tey ji infection porte la boo xam ne day yombalal feebar yu bari du ci mel ni cancer du col parce que tey ji infection en général nit ñi dañ koy jàpp feebar bu ñàkk fere wala ñeen naan la ay ndoxum sitit la ak yooyu nit ki boo demee ba gisatoo loo xam ne ba gis loo xam ne xamatoo ko ci sa wérgu yaram war nga def li nga xam ne moom moo nekk nga rapproché wu sa médecin wala nga rapproché wu district bi la gën a jege comme ça nga mën cee faju ndax fagaroo gën faju comme niñ koy waxee comme niñ ko waxee léegi cancer du col tey ji comme feebar yépp feebar bu nekk am na ay signes tey ji nan la nit ki mën a toogee gis ne lii kat ay mandarga la war a am njort wala mën a tiit ne man kat li nga xam ne moom moo nekk cancer du col moom mooy waaj a dal. mandarga yi nga xam ne dañ koy gis muy les signes avant-coureurs yi nga xam dañ koy nemmeeku ci ñi nga xam ne dañuy njort ci ñoom cancer du col bokk na ci les dyspareunie maanaam ngay sëy di nemmeeku ne da ngay am ay métit ci sëy bi bu fekkente ne sëy normalement nit ki bu fekkente ne mu ngi sëy da cee war a yëg bànneex bu fekkente ne da ngay sëy yëgoo bànneex ci sëy bi mais da nga ci yëg ay métit dans ce cas loolu la ñuy wax dyspareunie loolu jusqu'à preuve du contraire dañuy suspecter le cancer du col. Mais également da ngay gis ne fekkente ne da ngay gis saignement en dehors des règles maanaam da ngay gis fóot ba set nga toogaat à un moment donné nga commencé di gis deret wala nga gis ne da nga arrêté gis fóot da nga nekk personne ménopausée mais à un moment donné ngay gisaat ay deret loolu it ay signes yoo xam ne mën na nekk ay mandarga cancer du col. mais également da ngay gis ne bu fekkente ne da ngay commencé di am ay métit da ngay am ay métit ci ndigg li wala ci tànk yi wala sa tànk di góox yooyu yëpp ay signes yoo xam ne bu am na fu muy toll day feeñ ci yaram bi mais également bu fekkente ne da nga dem ba dugg ci cancer bi da ngay gis ne mën nga commencé di génn deret fenn sa biir yaram mais également mën nga commencé perte poids mën nga commencé dem ba perte poids loolu it ay signes yoo xam ne mën nga ko nemmeeku ci cappaandawu cancer du col bi. comme ni nga ko waxee rek donc nit ku nekk tey ji war nga jàpp wala maîtriser li nga xam ne moom moo nekk mandarga ba bu la dalee rek nga bañ koo soofantal ndax nag soxla bu doonee ñaar wérgu yaram na ci jiitu te dañuy naan fagaroo gën faju tey ji même boo demee ba feebar bi dal la wala feebar bi dalagu la yan prévention la nit ki war a mën a jël pour mucc wala moytu li nga xam ne moom moo nekk cancer du col. soxna mi prévention yi nga xam ne mën nañ ko wax ci cancer du col bi ci gën a ràññeelu ko moom mooy wàllum dépistage yi nga xam ne war nañ ko def mooy dépistage yu régulière ay dépistage yi nga xam ne chaque ñetti at yaa ngi dem di def ay dépistage day gis ne loolu dañ la yombalal pour que vraiment bu fekkee yaa ngi waaj a am cancer du col bi nga teel ko traité parce que nit ki tëb rek am cancer du col dafa am ay niveau yooyu toll da nga yëg ci fekkee infection la wala nga toll ci benn étape de cellule précancéreuse muy màgg di màgg ba jural la cancer du col donc loolu dafa nekk loo xam ne bu fekkente ne teel nga ko démarrer di def ay dépistage ñetti at yu nekk bu fekkente ne commencé nga am 25 ans bu dee jigéen la bu dee la population générale à partir de 30 ans nga commencé def ay dépistage ñetti at yu nekk dañ la dimbale parce que koo xam ne toll na ci sëy rek da ngay am ay facteurs de risque pour nga développer donc comme que nit ñi mënuñu ñàkk sëy parce que sëy lu yàlla def la ci àdduna boo toll ba ci tollee da ngay def donc bu fekkee yaa ngi commencé di sëy ñetti at yu nekk nga dem nga def dépistage pour que nga xam dëgg-dëgg ndax yaa ngi waaj di développer ay cellules précancéreuses nga teel ko mën a faj mais bu loolu weesoo également da ngay gis ne mën nga def la vaccination d'ailleurs la vaccination bokk na ci moyen de prévention yi nga xam ne
moom la ñu wax nañu ñooy les meilleurs mooy ñàkku xale yi nga xam ne ay tout tànk lañ ñu war leen a ñàkk ñu toll ci 9 ans ba 14 ans donc weer wu ne war nga mën a yóbbu xale yi fekkente ne yaa ngi yóbbu tout tànk yi 0,5 ans yi nga yóbbaale xale yi nga xam ne am nañ 9 à 14 ans pour que ñu mën leen a defal vaccination HPV loolu dina leen aar suñu màggee duñu même bu ñu amee en contact avec le virus di leen mën a aar pour que vraiment duñu développer ay cancer du col mais également di am hygiène personnelle éducation sexuelle dafa nekk loo xam ne dañ ko war a toujours ci waxtaan ak jigéen ñi ci set gi dafa nekk loo xam ne bokk na ci li la gën a mën a dimbale pour que mu mucc ci infection yi nga xam ne soo ko amee te defoo ci Pastef tel ko faj mën la jural ay complications ba jural la cancer du col kon jigéen ñi war nañ xam nu ñuy toppatoo seen bopp bokk na ci set gi booy raxas sa kanam nga jëfandikoo saabu ordinaire waaye jëfandikoo ay saabu yoo xam ne day am yeneen produit yoo xam ne mën na yàq flore vaginale bi mais également booy raxas sa kanam nga bañ toujours di raxas si biir parce que si biir moom dara war faa dugg toujours da nga war a raxas si kanam nga bàyyi noonu lépp loo xam ne objet la luy saf-safal comme ni ko jigéen ñi di defee saf-safal yi nga xam ne ngay def ci kanam yi yooyu du safal non seulement mais day gën a yàq donte bu fekkente ne def nga ko ci bu dee wàññi kanam la mu wàññi ko à un moment donné boo seetee ñaari yoon ñetti yoon ni mu meloon lay melaat donc lu bëri ay avantages yoo xam ne dala ko indi lul ay jafe-jafe. voilà ndaw man li fi may ñëwaat mooy li nga xam ne moom moo nekk set bi parce que dañuy naan tilim bu ëpp baaxul waaye cet mu ëpp tamit mën na détruire li nga xam ne moom moo nekk flore vaginale parce que dafa nekk couche boo xamante ne dafa fragile de trop donc y a des produits yoo xam ne à tout moment nga koy utiliser rek day finir par dindi ko te loolu moo lay protéger ba dara du la mën a dal te vagin dafa nekk loo xam ne lu fragile la di amaat mbégte ak contentement à chaque fois rek di jàkkaarloo ak yow ci di la poser suñuy question nga ñuy répondre ce mot de la fin lan la. merci di la jaajëfal rek soxna Mia di jaajëfal mbokk internet Kër Docteur yëpp di profito di jaajëfal suñuy soppe ak suñuy am di jàmm à travers le mouvement Kër Docteur di jaajëfal kilifa diina ak kilifa aada yëpp mbootaay jigéen yi nuyu suñuy xarit yi nga xam ne saa suñu gisul sax si à travers Kër Docteur bi ñuy laajte vraiment ñu ngi gis retour yi ak information yi nga xam ne dañ koy am à travers suñu réseaux sociaux yëpp ñu ngi si jot vraiment ñu ngi leen remercier bu baax soxna Mia di la jaajëfal yow ak sa équipe. ñun aussi ñoo ngi lay jaajëfal beneen yoon waaye di la jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité ak sa compréhension parce que à chaque fois buñ la soxlaa rek yaa ngi fi mais aussi di jaajëfal suñu caméraman bi parce que bu son bi leeree lumière bi leer rek moom la di jaajëfal aussi bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy dooleel à chaque fois mooy les internautes comme ni ma ko waxee sànq à chaque fois ñoom ñooy li nga xam ne ñoom ñooy priorité leneen lu ci tegu rek option la di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen émission Kër Docteur merci beaucoup à la prochaine.